right now jamono bii. mooy lu anglais naan mooy di hot cake gâteau bu tàng bi ci Sénégal Kali la. non parce que affaire viol moom kuñ ko tuddal Sénégal nga nekk kilifa. non parce que Ousmane Sonko leen ci njëkk a tudd biñ ci tuddee Sonko mooy viol bi gën a siiw. donc voilà léegi ci la viol am bayra mais viol yàgg na ci réew mi biñ ci tuddee Sonko la siiw. d'accord. bëggu Adji Sarr. nobbuma ko bëgguma ko jabar. lu tax loolu. du suma choix. xam nga sëy choix la rek. choisiruma Adji c'est simple comme ça mais du man. d'accord Cheikh Gadiaga moo noon neen ko may mais pas man. d'accord man ku ñuy wax Seynabou Mbaye Gambi te mu nekk ci prison bi kooku laay wax ne moom laa bëgg ñetteel. d'accord léegi tey boo fu mu toll ak yooyu. kooku mu ngi ci prison bi bu génnee laa koy takk su fekkee den koo condamné ma takk ko ci biir prison xam nga mbëggeel xoolul dara. d'accord ba tey bu ñu waxee ci li nga xamante ne moom mooy plainte Kaliphone bi Kaliphone def na déclaration ne bu ñu ko yóbboo kaso Ousmane Sonko aussi da ko war a fekk ji ca kaso normalement su fekkee ne dañu tuumaal kii. ne attentat de viol loolu la mooy. tentative de viol leen ko tuumaal. mu ne dafa jël làmmiñ bi maccal ko mu ne daf ko baaraam loolu la wax ndaw si moo ko wax. Adji Sarr mu ne den koo juutal. mu ne den ko tëddee ba pare génneel ko fetal mu ne dafa biir bu gën a garaaw. ñaari tuuma yi. man nag waxuma benn dëgg la fekkewu ma ci benn mais ci niveau tuuma yi. kii ñu ne dafa màcc bëgg a violer kële ñu ne dafa violer tiital biiral. ñoom ñaar pour yow ñoo yem àtte. non mënuñoo yem di ba lee gën a garaaw ki téye ñaari fetal juutal ba dugal ko fu mu ko war a dugal booboo gën a garaaw bu dee yëpp dëgg la. mais bu dee yëpp fen la ay fen moom fen la rek ah. mais en tout cas ni Kali def yóbbu boppam gendarmerie woo ma na ma wutal ma gendarmerie. ci suba gi mu xëyaat dem owut jabaram owut mbokkam owut kenn. bu ko Sonko defoon wax ji jeex na te na ko def nag waa Pastef sonn neen ci Sonko de. ñu ngi saaga nit ñi di xas nit ñi yëpp ngir Sonko na wuyu ji. d'accord ku deful dara demal wuyu. ba léegi gis-gis bi nga amoon ci dossier Adji Sarr de début moom nga ci amaat ba léegi. si waaw man moom dama ci mus a réservé parce que tuuma la. tuuma bu ma fekkee wul. mënumaa yeb Sonko ba ne moo ko def. d'accord waaye mënumaa xeeb Adji Sarr ba ne day fen. man daal na Sonko mu sell mu baax mi ku jub ki waa Sonko mi gën ci Sénégal na dem wuyu ji. setal lan mooy sa relation ak Ousmane Sonko gis nañ la nga koy tagg rek. tagg jàmm. dama laa dégg nga koy tagg de Sonko mu set meeg. mu sell meeg déggoo wax. jegewuma tagg ko sax lii beneen façon ngi waxin la. mu ngi mel ni tey ni ma doon waxee ci sëñ Modou Kara dama ñëw rek ma ne sëñ Modou Kara du ku baax. sëñ Modou Kara du ku ñu war a naw ngir xam-xam. loolu tagg la. li ci kanam moo tax ma ne baaxul dafa gën ba day baaxal ay ndaw. d'accord duñ ko nawee xam-xam. ndax doomi maam Ousmane la. maam Cernooy maamam. kooku mooy xam-xam mooy jëmmi xam-xam. donc tagg la mais su ma ñëwee naan Ousmane Sonko mu sell mi c'est parce que bu dee dafa sell na dem leeral boppam. d'accord amoo benn relation ak moom. non personnellement non. amul. ba tey démb gis mais nag bëgg naa ko gis toog ak moom yedd ko. yedd ko par rapport ak la. yedd ko na ko mu am ngor am jom. bàyyi Sénégal bu muy laaj du ko mën a jot attanu ko te niti fitna la. kanamam xar kanamu bëy la coow mooy bëri ci réew mi ak deret bis bu falo te yàlla bu mu falo bëgg naa ko gis ngir yedd ko kàddu yi franchement. d'accord j'espère que Ousmane Sonko dina la dégg di fàttali aussi internet yu ñuy seetaan Tap San moo ñu gunge ki nga xamante ne moom mooy son bu téléphone ba tey ñu ngi ànd ak Tic Pub mu nekk ay partenaires yoo xamante ne ñoo ñuy accompagner ci émission yi nga xamante ne dañ koy jot di amal. sëñ Assane ba tey gis nañ li nga xamante ne moom mooy émission balance bi doon am démb Gabriel Kane yëggati na fa ay kàddu Kaliphone geddoon na ne du dem ci invitation bi ci gannaaw ba lañ ko gis ñu dugal ko Gabriel Kane nee na quoi qu'il en soit dóor yi nga xamante ne dóor nañ ko xale ba mu ñëwee melokaan bi rek ba mu ko gisee rek la fa far ci xale bu jigéen parce que du ànd ak ci ko xamante ne dafay mettital jigéen loolu nekkul cause yi nga xamante ne ñoom féministes yi dañ koy xeex tey jii point de vue bu mu jël wala prise de position boobu mu jël naka nga ko gisee. personnellement pour Gabi awma ci problème. ndax nit booy défendre dara te muy dëgg ci yow. doo ci seppi sa baay. d'accord nii sa xarit. te ñoom ñaar confirmé neen que benn yoon la ñu gisante. kon du ñu ay xarit. moo Kaliphone. donc pour position Gabri respectel naa ko te ànd naa ci ak moom mu défendre jigéen. ndax balaa Kali loolu la doon défendre te looloo leen boole. mbirum Adji Sarr donc après Kali Gabi am na fiyam te day continuer di défendre respectel naa ko loolu. Kali aussi respectel naa ko la fait que mu défendre boppam duraam la ku gis ne den la bëgg a xas bëgg la doye dal mën nga défendre sa bopp respectel naa leen ko mais entre ñoom ñaar su ma bàjjan dafa waxoon ne boo gisee ñaari mbokk yuy xuloo wala xeex romb leen rek na la yéen a nuroo parce que bu ñuy juboo doo ko yëg ay Halpulaar leen ay sénégalais leen càmmeñ ak jigéen leen bañ doon séq di wax kenn ci ñoom dugalut ma
soo bu demee ba bëgg a ñaaw man dama cee màndu wala ma rafetal ngir juboo moo gën tàqali ko rawatina ñaar ñu joxante confiance bay waxtaan bis bu ngeen werante dina mel ni géej ko d'accord te Gabi suma sista la Kali suma waay la te Adji Sarr mooy perdant bu mag bi ak Gabi. lan moo tax nga wax loolu. Gabi dafa takk or ku takk or du xeex ak ku takkul or beneen bi tegu ci am na yenn confidentiel bu génnee Kali bu ko génnee dineen ko ragal xeeb ko. confidence ci Kali démb moo wax ci laay fam ne xam na lu bari te mu ngi preuve. ci dossier Adji Sarr wala ci problème. non loolu rek la wax. te buñ ko wax loo. d'accord moom Kali lii la wax. donc su mbir yeggee foofu ngeen maslaa juboo ku ne xam nooy ànd ak sa morom moo gën ngeen taxale ko parce que noonu yaa ngi sukk rek. socc di reetaan démb ci live bi maa ngi dégg waa Pastef fi naan ko acca na ñaaw acca mbër Kali yow leen àndal yow leen nangam. damay ree fii bay daanu parce que. demoon di saaga Kali di xuloo Gabi ñu ne ko yow yaa baax est-ce que yaa ngi gis dama ree bay sonn. bi mu paree ci guddi gi ñuy waxtaan. ma ne ko yaa ngi gis waa Pastef nu ñu doon def léegi kan moo la ne waa Pastef ñoo doon ko ñoom la dama leen xàmmee. d'accord dama leen xàmmee bu baax ñu ngi ci réseau yi. te boo xoolee commentaire yu njëkk yi. ñu ngi saaga Kali. naan ko Walf askan wee ko moom ak nangam mu dugg ci Gabi rek ñu ne ko acca mbër na ñaaw. na nangam Kali yaa fi ne. ñu ngi ànd ak yow. la dóoral Gabi dóorante la ñenn ñi naan seen diggante la suñu yoon nekku ci. ñi naan cee Sonko ñoom it neen la de nangam donc loolu gëw ma ne lu rafet la. tey jii sénégalais yi lan lañ mën a jàpp ci problème bi boo leen doon wax rek lan nga leen mën a wax ci problème Kaliphone bi. li ma leen mën a wax mooy. réew mii ñu nekk mystiquement na nit ñi pare. léegi nit ñi yàqanteetuñ lu mooy mystique te xam naa bu baax li may wax. d'accord dañ lay xabtal wala ñu salbu la xabtal mooy xiirtal la ci loolu